أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu fas yéene dellu si tey nag si suñu ñaareelu exercice mooy suñu tamrinu saani si téere bii di nahul waadih al juzul awwal bu ngeen fàttali nag ñu ngi woon si suñu ñaareelu bunt bi di ajzaul jumla gannaaw bu ñu jeexalee bunt bu njëkk bi di jumlatul mufida buñ si noppee nag ñu daal di jël suñu ñaareelu bunt bi di ajzaul jumla léegi nag ñu ngi si exercice si ajzaul jumla mooy jumla ñaata pàcc la am mooy xaaji jumla bu ngeen xoolee si buntu ba jàng nañ ne ajzaul jumla mooy pàcc jumla mooy pàcc wax ñetti la bu si njëkk mooy ismun wa fi'lun wa harfun bu si njëkk mooy ismun mooy tur ba ñu limal leen ne tur nag mun naa nekk turu nit loolu la ñu woowee ismu insaan ñu limal leen tamit ne tur mun naa nekk turu bayima loolu la ñuy wax ismu haywaan lu mel ni alximaar tur tamit mun naa ñëw nekk ismu nabaat mooy turu gàncax lu mel ni ñebbe wala dugub loolu ismu nabaat lañ koy tuddee tur tamit dina ñëw nekk ismu jamaat nag mooy lépp loo xamante ne lu dundul la lu amul ruux loo xamante ne du yokk du wàññeeku loolu la ñuy tuddee ismu jamaat lu mel ni xeer wala chaise wala table ak lu demee noonu loolu la ñuy tuddee ismu jamaat ngeen bàyyi ci xel ñaareelu xaaj bi tamit nee nañu wax ñetti xaaj la bu ci njëkk mooy ismun tur nag mooy tur gannaaw tur am na lu ñuy wax fi'lu mooy jëf tamit mun naa ñëw nekk fi'lul maadi mooy verbe passé wala mu ñëw mu nekk fi'lul mudaari wala mu ñëw mu nekk fi'lul amri ñetteel bi tamit mooy xarfu wax tamit mun naa ñëw nga xamante ne mu nekk jumlatul mufida wax ji am lu ñuy tuddee xarfu loolu tamit dinañ si ñëw lu mu la bëgg a jàngal foofu mooy fondement pour nga comprendre ko fondement wax mooy fondement wax munta génn ñett yi mooy ismun mooy tur fi'lun mooy jëf ak xarf wax ji daal munta génn ñetti mbir yi soit day ñëw mu nekk ismun wa fi'lun mooy tur ak jëf wala mu ñëw mu nekk ismun wa xarfun mooy tur ak xarf ala kulli xaal daal wax ji munta génn ñetti mbir yi loolu la ñuy woowee ismun wa fi'lun wa xarfun fal kalaamu salaasatu aqsaamin wax daal ñetti pàcc la am wax joo mën a gis ci lugatul arabiya si nahu munta génn ñett yi mooy ismun fi'lun xarfun soit da ngay ñëw fekk si ismun ak fi'lu wala fi'lu ak xarfu wala ismun ak xarfu ala kulli xaal lum la bëgg a wax foofu mooy wax daal du génn ñetti mbir yi kon ñett yi ñoom ñooy fondement wax loo bëgg a tabax nag premier étage si wax ji deuxième étage troisième étage quatrième étage loo mun a tabax si wax ji te fala budd mu am ñetti si mu am benn si ñett yi mooy ismun wa fi'lun ak xarfu waaw wax joo mun a wax noo ko bëgg a tabaxee nag yaa xool sa plan boo bëgg a tabax l'essentiel moom ismu mooy fondement bi moom ñett yi lay nekk du génn si ñett yi ismun boo xoolee wax ji ismun da si nekk wala fi'lu nekk si wala xarfu nekk si ñaari ñoo si nekk wala ñett yëpp ñu nekk ndoo si waaye moom ñett yëpp moom des fois tamit ñu ñëw ñoom ñett ñëpp ñu nekk ndoo si loolu la ñuy wax fal kalaamu salaasatu aqsaamin te nag suñu ñaareelu exercice bi lu mu ñu bëgg a waxal fii mooy mu ne la iqra al jumal al aatiya wa mayyiz al asmaa wal af'aala wal xarfa wal xurufa mu ne la iqra na nga jàng il na nga jàng al jumla al aatiya mooy phrase yi di ñëw mooy jumla yi ni nekk si suuf lii la ñuy wax jumla nee na nga ko jàng ba pare boo ko jàngee nag yemul foofu de déedéet nee na boo ko jàngee du ma la bàyyee noonu de boo ko jàngee
wa mayyiz da nga tekkali al asama am mooy tur yi nga ne ma lii tur la wal afaal ak fi'lu yi nga ne ma lii fi'lu la mooy jëf waaw jëf bu munti nekk nag mun naa nekk fi'lul maadi fi'lul mudaari fi'lul amri l'essentiel daal nekk jëf nga ne ma lii jëf la ak ñetteel bi mooy wal xuruuf ak xarfu lépp lu si nekk xarf nga ne ma lii xarf la loolu la bëgg a wax si exercice bi kon nañ topp exercice bi kon moo tax ma leen di soññ ngeen xool lu mel ni kaye ngeen koy bind léegi ñu ñëw si misaal yi fii dane yaftahu muhammadun al baaba yaftahu mooy mu ngi ubbi muhammadun ku ñu wax muhammad al baaba mooy buntu yaftahu mu ngi ubbi muhammadun ku ñu wax muhammad al baaba buntu boo xoolee jumla bi mooy ñetti kalima yi ñetti baati boo ko xoolee am nañ fi ñaar si ñett lañ fi am ñaar yu ñu am mooy fi'lu ak ismu fi'lu mooy jëf ak ismu mooy tur si ñett yi ma la limaloon mooy ismun fi'lun ak xarfun kon fii xarfu ñëwul waaye sa wax ji nga ne yaftahul muhammadu baaba boo xoolee wax ji fondement bi fii fi'lu ñëw na ismu ñëw na ñaari ismu mooy muhammad turu nit la al baabu mooy buntu loolu turu ismu jamaat la boo xoolee yaftahu fi'lu la mooy jëf waaye nag jëf ji fi'lul mudaari la mooy jëfu verbe présent kon wax mënta génn ñett yi lii mooy fondement yi wax daal mënoo kaa tabax te indi woo ñett yi ismun fi'lun xarfun ngeen bàyyi si xel léegi nag boo ñëwee si côté irab bi da nga daan yaftahu fi'lul mudaari marfuun muhammadun day nekk fa'il marfuun al baaba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo xoolee al baaba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun ngeen bàyyi si xel yaftahu fi'lul mudaari marfuun muhammadun fa'il marfuun al baaba maf'ulun bihi mansubun beneen misaal bi fii mu ne la yastari taajirul qutna yastari mooy mu ngi jënd yastari mu ngi jënd at taajir mooy jaaykat bi mooy julankat bi mu ngi jënd lan al qutna mooy coton al qutna mooy coton boo xoolee fii tamit mun nañ fee ràññatle ñaar yi ba léegi ñaar si ñett yastari mooy mu ngi jënd loolu jëf la yastari mu ngi jënd jëf la kon boobu jëf la beneen bi mooy at taajiru turu nit la kon ismu insaan la beneen bi mooy al qutna mooy coton ismu nabaat mooy turu gàncax la kon am nañ fi ñaar mooy tur ak fi'lu mooy jëf boo ko iraab tamit yastari day nekk fi'lul mudaari marfuun waaye wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay mana min zuhuriha as-siqalu at-taajir moom mooy nekk fa'il marfuun al-qutna moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun ngeen bàyyi si xel kon boo xoolee fii tamit am nañ fi ñaar si ñett mooy jëf ak tur waaye nag fii xarfu ñëwul l'essentiel daal wax munta génn ñett yooyu mu la limal mooy ismu mooy tur fi'lun ak fi'lu mooy jëf ak xarfu ak xarf beneen bi tamit mu ne la fii yazra'u al-fallahu al-qasaba yazra'u al-fallahu al-qasaba yazra'u mooy mu ngi bay mu ngi ji wala nga ne mu ngi ji al-fallahu mooy baykat bi mu ngi ji al-qasaba mooy ñam bi suukar waaw mooy gitax suukar yooyu yu am suukar yooyu moom la ñuy wax al-qasabu waaw mu ne mu ngi ji loolu boo xoolee fii tamit am nañ fi ñaar si ñett bu si njëkk mooy yazra'u mooy fi'lu ñaareel bi mooy fallahu ismu la alqasabu tamit ismu la am nañ fi benn fi'lu ak ñaari tur yi mooy alfallahu mooy baykat bi boo xoolee tur boobu turu nit la ismu insaan lañ ko tuddee kon beneen bi mooy alqasaba mooy gitax boo xoolee gitax gi tamit loolu ismu nabaat la waaw ismu nabaat mooy turu gàncax la kon am nañ fi ñaari tur beneen bi mooy yazra'u boobu moom fi'lu la mooy jëf kon ba léegi wax ji génnul fondement am waaw wax ji daal mënoo kaa wax te génnoo ñett yooyu mu la limal mooy ismun wa fi'lun wa xarfun waaw soit ñaari dee ñëw benn bi bañ a ñëw waaw beneen bi mu ne fi yaqra'u sa'idun alkitaabu yaqra'u sa'idun alkitaaba yaqra'u mooy mu ngi jàng sa'idun ku ñuy wax sa'idun alkitaaba mooy téere
boo xoolee yaqra'u as-sa'idun alkitaaba fii tamit boo ko iraab mooy yazra'u alfallaahu alqasaba ba léegi iraab bi benn la yazra'u day nekk fi'lul mudaari marfuun alfallaahu day nekk faa'il marfuun alqasaba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun léegi yaqra'u sa'idun alkitaaba boo xoolee fii tamit am nañ fi ñaar si ñett mooy fi'lu mooy jëf am nañ fi jëf mooy yaqra'u bi mooy fi'lul mudaari bi jëf la am nañ fi tamit ñaari tur mooy sa'idun ak alkitaaba sa'idun turu nit la mooy ismu insaan la kon alkitaaba ismu jamaat la mooy ismu jamaat mooy loo xamante ne amul ruux loo xamante ne dundul waaw loolu la ñu alkitaaba boo xoolee kon am nañ fi ñaari tur boo xoolee tamit iraab bi benn la yaqra'u day nekk fi'lul mudaari marfuun sa'idun moom mooy nekk fa'il marfuun alkitaaba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun beneen misaal bi fi mu ne la yadxulu alxawaau fi lhujrati yadxulu alxawaau fi lhujrati yadxulu mooy mu ngi dugg alxawaau ngelaw li mu ngi dugg fi lhujrati si biir saal bi gis nga yadxulu alxawaau fi lhujrati yadxulu mu ngi dugg alxawaau ngelaw li fi lhujrati si biir salon bi boo xoolee fii nag am nañ fi ñett yépp nag ñëw nañ fi fii moom ñett yépp ñëw na fi mooy ismun tur fi'lun jëf xarfun ak xarf am nañ fi ñett yépp nag ñoom ñëpp ñëwandoo nañ fi boo xoolee yadxulu fi'lu la mooy jëf fi'lul mudaari la jëf la mooy benn boobu ñëw na ñaareel bi mooy alxawaau boobu jëf la boobu tamit déedéet boobu ismu la mooy tur boobu tur la waaw boobu tur la beneen bi mooy fii gis nga fii xarf ñëw na fi gis nga fii am na xarf kon fii ñoom ñëpp ñëw nañ fi mooy ismun tur fi'lun ak jëf ak xarf bi ñëw na mooy fii beneen bi tamit mooy hujrati boobu tamit tur la mooy tur salon ismu jamaat la kon boo xoolee fii ñoom ñëpp ñëw nañ boo xoolee misaal yu njëkk yi mooy yaftahu muhammadun baab ba fii ni ba yaqa'u sa'idun alkitaaba boo xoolee fii ñaar kese ñoo fi doon ñëw mooy tur bi ak jëf ji mooy fi'lu bi ak ismu ñoom ñoo doon ñëw fii waaye boo xoolee fii nag wax ji ñett yëpp la boole mooy ismun wa fi'lun ak xarfun mooy yadxulul hawaa'u fii hujrati ñoom ñëpp ñëw nañ fii lu mu la bëgg a jàngal mooy wax daal du génn ñett yi ñoom ñooy fondement wax joo mun a wax nag munoo génn ñett yi suwaat ñaari ñëw suwaat ñoom ñëpp ñu ñëwandoo loolu la bëgg a jàngal si leçon bi mooy si bunt bi ajzaa'ul jumla léegi nag bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu continuer tamit mooy pàcc bi pour gën leen kaa expliquer kon ndànk lañ koy def kon haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh